fekkee gan nga ci seen bi ñu lay ñaan nga abonné ngir mën a dooleel seen bi ndax loolu tamit mooy tax suñu dugalatee benn vidéo bu bees nga bokk suñu koy njëkk a jot incha allah. maanaam progressivement lañ koy def di wàññi seen lekk di wàññi am na si ñoom ñu àgg ci weer benn ñebbe weer nga lekk benn ñebbe am na si ñoom ñoo xam ne daañu dugg xalwa am ñetti weer li ñuy lekk bu ñu ko seetee du mat nëb bu fees loxo loolu yëpp nag du caa gi dañu tëb àgg ca nu ñuy def entraînement rek la entraînement boo xam ne ndànk-ndànk di wàññi ndànk-ndànk waaye xam ngeen ne kuy dugg xalwa da nga diisoog médecin ndax xam ngeen ne yoon la woo xam ne yoon wu ñu expérimenté ba xam ko la am na ay ngaañ ak i njuumte ak i yoo xam ne ak i seytaan yoo xam ne moo ne ci yoon yi faw nga am ko xam waaye am na ci yoo xam ne du baatin zahir dong la ndax xam nañ ne nit jékki-jékki rek dal di xiif te tàmm ko tàmbalewul woon ndànk naa mën na ko indil ndox mën na koo rey mën na koo indil ak manque mu doxe ca dootu mat ba faw ñu gis kon ñam yi nga war a lekk lépp dañ koy seet ak waxtu nga ko war a lekk ni nga ko war a wàññee toujours nga am lu ñu tuddee guide spirituel boo xam ne moo lay expliquer moo lay jox tur yi ngay sikkar ni mu la koy joxee moo la koy yokkaloo di la ko wàññiloo moo lay jox li nga war a lekk ak kañ nga ko war a lekk ngay dem di dem ba nga xam ne mën nga toog ñaari weer ñetti weer doo lekk ñi ci gën a sori dem nañ ba am at du ñu lekk lu dul di naan rek toog a tegati ca at du ñu naan lu dul di lekk rek tegati ca at lekku ñu naan ku ko wax nit wala nga wax ko médecin mu ne la loolu mënul nekk loolu def naa mënul la nekk fekk na nag lu ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine dafa dem foo xam ne ñenn ñi fi nekk côté ba ñu kii la rek ba ñuy seet rek ñu ko mën a waxee côté bi ñuy explorer wat bi ñuy jàng di ko seet di ko itteewoo rek lañ cay xam et ci des dañ koy umpale am na ci yoo xam ne baatin la am na ci yoo xam ne zahir la kon wàllu yi li mu wutee nit ñi mën naa wuuteeg nitu ordinaire lu bari waxuma kaawu sëñ Tuubaa ci boppam du ma ko wax fekk moo ko xamu ca dara du ma ko wax damay wax rek mbirum maanaam wilaaya ak li man am waaye faw wala faw ak jihaadu nafsi lu mu tar faw mu lekk gi nag donte daf koy yoonal xam nga ne ci toog at lekkul naanul da ngay defe ne mën na koo bàyyi waaye bu at mi jeexee faw mu mos dara kooku mën na toog jamono bu yàgg ne duñ ko gis ne am na wanag fekk na xëy na mën na ko am dafay àgg xamuñu ca dara yooyu daal moom seeni affaire la ñoom ñi jaar foofu ku ci nekk xam nga la nga mën ak la nga mënul xam nañu nit li nga xam ne doomu aadama mën na ko ak li nga xam ne bu fa doomu aadama weesoo leneen la intervention yàlla la waaye du ca gi loo xam ne catégorie bi nga bokk defal nañ ko ñëpp wala catégorie fi nga àgg ku fa àgg noonu nga war a mel déedéet dafay loo xam ne yàlla la soob mu defal ko diw sàngam lu mën a nekk rek la lu mën a nekk la lu ma moom bu ko xel nanguwul tasawuf moom nangu na ko lu mën a am la xel xam ngeen ne doomu aadama daf ko def ini maanaam yoo xam ne moom rek lay topp tànk na ko ci wet yu bari ndax bari na yu xel nanguwul te muy lu am ndax xel moom ci li mu gisoon daan ci lay xiyaas rek leneen nag gisul te li mu gis bariwul bari na lu mu gisul léegi ragal yi régir suuf si yëpp ak vie bi ci suuf si buñ jóge woon ci suuf si dem ci beneen planète mën na dañ yëpp mën na dañ kon nga xam ne xel dafa am fu mu yem loolu la wuuteeg maanaam xam-xamu baatin moom dafa aju ci beneen principe nit ki dafa amee seetoom ci xolam boo xam ne temps ak espace yëpp lay transcender day gis lu ñëwagul janloog moom nii gis loo xam ne du am mukk man loo xam ne xam na li ko mënal te nit ñi xamuñu ko benn mu def ko wala mu bañ koo def dañu ne law kushifa sirrul wali la ubida waliyu bu ñu wuññi woon sekareem nit ñi lañ koy jaamu wat ci yàlla comme ñu nasaraan yi fase ne Isa yàlla la kon nag day sekare bu foor bu am doole bari na loo xam ne dañ la koy wax nga ne mënul nekk fekk yow yaa ko xamul ci sa xel mënul nekk sa xel waaye buñ la ko démontré woon nga nangu ko comme ni philosophe bi def ci safar woowu ci fourneau bi ak Muhyiddin Ibn Arabi kon sa ñetti question yooyu yaakaar naa ni rek loolu lañ ci mën a wax ci li nu ko temps bi permettre asalaamaaleykum bu fekkee ne temps bi des na bu amee beneen laaj ñu jéem ci waxtaan fekk
xam nga ne ci atum juróom-ñaar ama juróom-benn ci gàddaay bi la soog a tuub moom Seydina Xaalid ibn Walid kon ñu yéex a tuub lañu ba bi ñuy gàddaay bi dem Éthiopie yi yëpp tuubagul nit dina nekk amil maanaam gouverneur ci Égypte tangu Seydina Ousmane Seydina Omar gannaaw bi mu folli bu jóge fa ba Seydina Ousmane jógee mu ànd ak Muawiya ibn Abi Sufyaan ñu xeex ak Seydina Ali te Seydina Muawiya diggoon ko ko danaa la jox Égypte bu ma gañee Seydina Ali Seydina Omar ibn al-As moomu bi muy faatu dafa woo doom mu ñëw toog mu ne ko jaar naa ci ay jaar yu bari tollu naa jamono boo xam ne Muhammad laa gën a bañ ci àdduna bàyyiwuma lenn lu ma yaakaar ne mën na koo lor wala mu wàññi ko ma mën ko te defuma ko mu leer na ma ne booba bu ma deewoon safara laa jëm bi ma demee ba mu wóor ni ma lislaam dëgg la ma tuub bi ma ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi jaar yu bari yoo xam ne tiital na ma bi ma demee ba xam ne nekk moon ci dëgg te li ma doon def lépp xeex ak yàlla la ak yonentam te ku ko def da ngay dem safara bu la saali léegi dama tuub loolu la mu ne ko islam day far lépp lu ko jiitu ci bon bon maanaam lépp loo mën a def fekk nekk boo ci kan boo tuubee loolu dañ ne dootuñu la ko topp gàddaay ñi ci jóge Màkka ñëw Madina ngir muccal sa diine day far lépp lu ko jiitu tuub day far lépp lu ko jiitu mu ne ma ci jamono yooyu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne mënu ma koo xool ku ma laajoon na mu mel du ma ko mën a wax ndax mësuma ko xool ba seetli ko ndax wormaal ko ak bëgg ko lu mu santaane ku ma ca man dañ maa ëpp doole wala nga ëpp may fexe fu ma toll it maa ngi fexe bu ko gërëm moom mu wóor na ma ne diggante boobu bu ma ci deewoon dem àjjana gannaaw bi mu jóge fi ba dugg ci nguur dugg ci xew-xew dugg ci politique dugg ci lu nekk te wóor na ma def naa yu bari yi ñuy bañ xëy na danaa di def itam yu ñu bëgg ba fi mu nekk soo mbir mënumaa dogootu ci lenn ni ma dogoo ci ñaar yi faate ba ma wóor ni diggante boobu bu ma deewoon dem safara ak diggante bi ma wóor ni bu ma deewoon dem àjjana waaye bi fi yonente bi jógee ma duggaat ci yeneen yoo xam ne tax na xaw ma ci sama bopp dara léegi li ma lay ñaan bu ma deewee bu ñu ma suulee bu nit ñi demee na nga toog ci sama wet ci diir boo xam ne daal di fa mën a rendi gëléem ba fees ko ba daggat ko ndax nga di ma wétli ma di la wétli ko ñu nga tax bii boo ko tojee dañ ci fekk weey léegi ci weeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak karawam buñ ma ci sàngee na nga fexe ba dugal ko sama diggante càngaay bi morso bii ci mbëm la bokkoon na nga ko dugal ci biir càngaay yi muy laal sama yaram bu dara dee jëriñ loolu dana jëriñ fii may wax ak yow mu ngi mel ne maa ngi noyyee bën bënu pusa mu mel ne dañ maa tëj ci tax ndax dee jege na ma dal di faatu na Abdullah ibn Amr ibn al-As defal ko li mu ko waxoon saxaaba yëpp rafet nañ jot ci moom ak jullit ñëpp jël naa sax ñu saxaaba yu la woon baax na kon doomu aadama dana jaar ay jaar waaye mujj moo takku Seydina Ibrahima ibn Adham doomu buur la woon xam ngeen ni buur yi amuñu yoon amuñu kilifa lu leen neex la ñuy def te dañoo am kàttan te suñu borom jey na leen mu nekk di dund ci loolu te suñu borom nag ko yërëm bis rek mu wéet kese ci xalaat ba am tiit ci boppam dal di jékki-jékki rocci ko ndànk génn pale ba doxe Yaman ba Basra ak tànkam di lekk ñax di naan ci ndox yu taay ci àll bi ba àgg si nga ibnu Adham Ibrahima ibnu Adham amul ñetti at nit ñi jóge fu nekk di ko ziyaare fi xam ne kon takku ak xol bu set ak tuub bu dëggu rek moo am solo benn jigéen mooy na ñu rey ko bi ñu jógee ñu di ko jëw ñooñu topp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen giñ naa ci borom kaaba gi ne tuub na tuub goo xam ne bu ñu ko séddale woon waa dëkk bi ñëppay mucc ni kon tuub gu dëggu ñu tibbe ko ci xol ànd ak tiit ci sa bopp lu ne fu ne mën na faa àggale nit sayyidatuna Rabi'atu al-Adawiya
biñ ko dee jaay ci marché Basra muy jaam ak bi adduna bépp d'accord ci ne nitu yàlla ku xëj la ku foor mu yëkkati sa jaadaam ba ci diggante asamaan ak suuf mu toog di sikkar wala muy julli diggante boobu mu ñeenteet yu manqué tuuti la fu koy lim na yaaw dañ koy limaale ci wàllu yu mag yi ku moo daaw yow lan la woon coupeur de route ñu addu kalpe dafa daan rey nit ñi fab seen alal benn guddi mu dem fa mu daan dogale nit ñi tëru dem ci maanaam ci benn àll rek boo xam nit ñi dañ fiy jaar xelam nag di ko yedd léegi lii nga xam ne moom la nasaraan yi tuddee la grâce divine mel na que daf ko touché xol bi daal walbatiku na mu dégg jëgg joo xam ne dañu ne nanu sippi fii bu nu paasee fii ba dugg ci gott bi Fudayl boo demee ma nga fa di nu xaar bu dañ leen Fudayl tuub na léegi dootu lor benn jaam la mu paase woon lay réccu waaye loolu nekkatul ci boppam Fudayl moomu ci awliya yi mag yi lañ ko boole la bokk léegi xam ne kon nit ki li Imaamul Xasaali wax radiyallahu taala anhu ne nit ki fekk room nooma ngi dem ak dikk rek daanaka mbiram a ngi ci loxoom nu ko neex mën na koo mel maanaam am na possibilité fekk deewagul fekk àggaguñ ci tëjal ko buntu tuub kañ lañ koy commencé tëj waxtu woo xam ne ñu ngi commencé rocc ci roo mënatu la tuub ba ñu jéggal ko Firawna xam ngeen ne coow lu bare ci falamma adraka al-gharaq qaala amantu annahu laa ilaaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana mina al-muslimin xam ngeen Muhyiddin Ibn Arabi wuute na ceeg wala maa yi ay wax nanu bàyyi Firawna fee doomu aadama ñi nga xam ne dem na ba gàddaay am na gàddaay zahir am na gàddaay baatin gàddaay zahir yaram la mooy jóge ci nii réew ngir muccal sa diine dem ci beneen réew gàddaayu baatin mooy nga wacc li nga newoon lépp mooy judduwaat bi ma waxoon Isa nee na balay kenn dugg ci malakuutu samawaati faw mu judduwaat beneen judd ndax boo judduwaatee da ngay am beneen baay ban la mooy père spirituel maanaam baayu roo ndax roo yi ni ñu amee baay nii yaram yi amee baay la roo yi amee baay am na lu wali bi rëy am na ñu muy seen baay ñoo xam ne ci azal la woon ak ñoo xam ne du seen baay mënuñoo fexe ba dem ca noonu Abdul Wahab Sha'rani ne Sha'rani la sax wala waaw Sahl ibn Abdullah Tustari nee na bi suñu borom di wax alastu bi rabbikum nga xam ne boobu bindagul jëmm yi roo yi rek la bind te mu génnee leen ci ndiggu aadama dajale leen ñoom ñëpp ni leen ndax du ma seen borom ñu ne ñii ne axakay bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee wax axakay ñeneen ñi wax ko ñi ci def ñu forcé leen ñu wax ko te neexu leen nee na koroog bis booba la ma suñu borom xamal sama taalibe yëpp ñi ma féete woon wetu ndeyjoor càmmooñ ñi ma féete woon ci kanam ñi ma féete woon gannaaw booba laa tàmbali di leen tërbiyee bañ nekk ci seen biiru yaay ba muy ñëw ci àddina kenn ku nekk suñu borom xamal na ma sa place ci àjjana ñu kon wilaaya lu doy waar la kooku xel mënu koo nangu ñu koy nangu kooku mbiru baatin la nga xam ne kon noonu nga xam ne moom la Sahl ibn Abdullah Tustari wax wane na ne question bi ñu posé woon sax maa ngi ci digression yu bari na dana ko kii nan la wane ci sax xam fu ñu jaar ba jaamu waaw nga xam ne kon maanaam baay ci roo nit ki kañ lay fekki baayam boobu mooy su judduwaat mooy lan judduwaat mooy kan mooy al muridu sadiq ki nam jëm ci yàlla te mu dëggu ci moom sifaatu sadiq al murid di ngeen ko gisee ko sëñ bi waxee kooku mooy judduwaat paasem seetanteere paasem maanaam suul nañ ko bokkatul léegi mu mel ne ku judduwaat boobu mooy ñëwaat ci adduna nag léegi parce que yéenee ni ma jiitale woon sama adduna ci sama kanam war ci sama àllaaxira ci gannaaw léegi dee laa fab teg ci sama kanam sama àllaaxira laa jiital sama adduna xam naa ne lu ma ci yàlla nam ma jox danaa ko am sabablu bi rek la ma sant waaye sabablu bi mënul tax ma am luñ ma bindalul woon gannaaw sant na ma sabablu bi nag damay sabablu rek ngir loolu waaye xam naa ne yàlla ma mën a jox moo ma mën a xañ nga jiital kon sa àllaaxira judduwaat nga am beneen baay moo di sëriñ bi baayu ruux bi moom lañ tuddee al abu ruuxi baayu ruux bi moo gën a foor baayu yaram bi amel na ko xaq mu mel ne ko amee bor
bor nee ñu ne boo ko amee bu yomal xiyaamoon fekk nga dee nangam yoon ci jihaar ngir wut ngërëmal yàlla it feeg bor bi fayoo ko doo jéggi siraat kon bor nga war la mooy xàq ji la war xàq ju mel noonu moo la war ci sa waajur ndax ni mu sonne ci yow surtout sa yaay moo gën a metti xàq ni mu sonne ci yow ni mu la ëmbee ak diisaay beeg tiis bi ak feebar yi ba jurle ak nàmpal ak boot ak taw ak loolu ak sa fóot ak sang ak yëpp yu bari jooy ak yëpp doo nelaw guddi yooyu yëpp xàq la joo xam ne farata la moom mu ngi mel ne bor boo amee dañ la koy fay da nga ko war a fay wala doo jéggi siraat loolu moo tax xaqi waajur tiis loolu muy tiis lépp baayu ruux bi moo gën a foor moo tax shaayir bi ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi lwalidi lbir wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa law sitfu sama sëriñ yaa jiital soog ci teg sama baay xanaa da nga fonkul sa baay ni ma ko fonk kenn fonkul sa baay ni ma fonk sama baay ak fu ma ko teg kenn teg sa baay lu tax nag nga teg ci kaw mu ni sama baay jëmm ji la fonkoon moom la daan toppatoo di ko dundal di ko wadde di ko fegul di ko faj yëpp ci rek roo bi nga xam ne yaram wi daf ko ëmb rek ni sagar wi ëmb wurus wi sagar wi kon mooy jëmm ji wurus wi mooy roox gi kon ki yar wurus wi moo gën a foor ki yar jëmm ji te ki nga xam ne moo yar roo gi mën naa ko topp ba mu àggale ma foo xam ne sama waajur yooyu bu ñu naroon a jëm ci musiba it ci sama barke suñu borom dana ma ruus ba yóbbu leen àjjana wala mu teggi leen ay musiba kon te booba laa koy gën a mën a jëriñoo kon waa ji judduwaat mooy ki nga xam ne li mu wees woon lépp génn na ci dafa léegi itteem benn la mooy xam yàlla wala am yàlla xam yàlla am yàlla seet nit ki deewagul mën na ko am dundam gi bu desoon weer it mën na xam yàlla mën na am yàlla mi ngi aju nag ci volonté ak moyens yi mooy employé ak dëggoo lu dëggu ci moom rek saadiq bi na nekk saadiq te saadiq bi bu góorgóorloo mooy doon siddiq bi mooy doon aarif bi mooy bokk ci pal gi benn ci abdaal yi wala awtaat yi wala ci ñaari wakil bi wala ñaari ci imaam yi wala xutbul xaws bi toujours yoon la wax ne day dem ba muy àgg rek fekk deewul waaye mi ngi aju ci xëy na wërsëgu la yàlla bind na ngi ci waaye li ci solo mooy itte gi kon ñoo xam ne dem na ba xelam yedd ko mu jàpp na lam nekkoon bu njëkk lu doye di la donte mënoon na ko sowe it mën na ànd ak coono mu bëgg xam léegi nan la war a mën a def pour mu dabu li passé woon ba am na benn sëñ boo xam ne dafa waxoon taalibe ne ko dil wax tuuti te bu sa njàpp tojee rek nga jàppaat xam ne kon loolu sëñ bi waxee ne sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uzlatun si wax nag dara ci bëgg àgg ci yàlla yooyu lay boole bu sa wax bari wax ci bari lu bari ngi ci ndax dafa bari bàkkaar jëw a ngi ci fen rambaaj wax lu la warul nettali loo warul la nettali tudd jaambur fu mu nekkul loolu yëpp ak yeneen bokk na ci wax te wax lu mën a yóbbu borom fu bon la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dama dana xalambaay ci xuri safara yowmal xiyaam juróom-ñaar fukki at ci baat boo xam ne ba mu koy wax jublu ci woon lu dul reeloo ñi mu nekkal ñi muy waxal kon wax moom lu doy waar la giñ yëpp ci gàtti lamiñ la di wax tuut te bu sa jàpp te jàpp xam ngeen ne ndox mi ñuy jàpp dañ ne maa ul mutlaq mooy ndox moo xam ne xetam meloom cafkaam dara soppiku ci ndox dafa am rawxaaniya boo xam ne nit ki buy jàpp buy raxas cër yooyu te ànd ak yéene day disposé xolam ci nangoo jaamu yàlla bu fekkee ne matal na charte yi tax koo jàpp rawatina booy tëdd di nelaw dafay ubbi ndax xol am na ñaari bunt boo xam ne moo jubloo féete malakut ak bunt boo xam ne moo jàkkaarloo cër yi li ngay jëf ci cër yi moo ciy jeexital am na jëf yoo xam ne da nga koy jëf mu fàbbi la ba sa xol làgg ci footoolu da nga koy bëgg
loolu moo waral li ñu doon wax sànq ne yonent yi ni ñu wuuteeg philosophie jëf yooyu nga xam ne dañ ko indee noo xam ne boo ko dee def day jeexital ci sa xol jëf yooyu lamiñ ci jëf la bokk ci cër yi la bokk alxuraan ji ngay jàng nga boo dee jàng alxuraan même bu fekkee ne li muy wax xamuloo ko si alimaam Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhu dafa gént gis suñu borom tabaraka wa taala ni ko li ñuy jaamoo li ñu lay jaamoo lépp ngir jege la ak am sa ngërëm lu ci gën a màgg mu ne ko xanaa jàng alxuraan mu ne ko en fekk nga xam maanaa yi mu ne ko nga xam ko nga ñàkk koo xam lépp kon yow mi xamul alxuraan itam boo koy jàng nga ànd ak njàpp jublu penku génne itte adduna ak xew yépp ci sa xol nga tiit ni ma ko waxee woon sànq xam ne lu doy waaral ci sa kanam lu rëy lu foor loo xam ne wax yi suñu borom tabaraka wa taala ci boppam la mu rëy lool dis gën mu wër na lu ci woyof rek ci yow la nga teewloo ko noonu boo ko xamee boo ko xamul yëpp sa tuyaaba képp xaraf yi xaraf bu ci nekk fukki yiw la kenn xamul ñu toll te yiw bu ci nekk dañ koy yar ni ñuy yare doomu gëléem wala doomu nag di ko xool muy màgg di màgg te moom du noppee màgg mukk ba yomal xiyaam te xam ngeen ne jëf yi jëf ju baax ju nit jëf dañ koy teg ci kanamu suñu borom azza wa jalla mu xool ko bu ko xoolee leer boobu jóge ca moom dem ci jëf ja day dellu ci sa xol ci kam na nga sellale dañ koy daal di fab nag yóbbu ci lu mel ne magasin maanaam fañ koy denc yéene nag li tax moom mu ëpp doole jëf li nga yéene ba noppi jëf ko wala nga yéene muy dëgg ci yow te mënuloo ko buñ ko tegee ci kanamu suñu borom azza wa jalla duñ ko tegg dañ ko fay bàyyi toujours mu di ko xool ba tey noonu la yéene ëpp doole jëf mu wër ni la kon bi nga xam ne yaa ngi jàng li gën a fort yaa ngi ci kanamu li gën a fort ci adduna mooy alquran te alquran xam ngeen ne kenn mënul ne yàlla kenn mënul ne du yàlla ndax waxi suñu borom la aw meloom la nekkul mbindeef du mbindeef lu foore noonu nga teewlu réyaay boobu mu rëy diisaay boobu mu diis di ko jàng ànd ak dal ak yarute yar sa cër yépp malaayka yi di la déglu jinne gëm yi di la déglu ngay jàng ba àggale jóge fa lu foor a ngoog lu foor mu noonu alxuraan day layool nit ëllëg fi nga taxawoon war a layoo mun la taxawal moo raw avocat moom mooy layoo te bu keroogee alxuraan bu jógee melo woo xam ne keroog mel xiyaam melo woo xam ne kenn mënu koo xalaat ñi nga xam ne ñooy nitu alxuraan te ñu ngi tuddi nitu alxuraan yàlla nañ te bokk dañuy solo ñoom itam façon solo yi woo xam ne ñeneen ñi ci bisu pang bi ñëpp kenn du ci niroog ñoom ñu topp ci mu jiitu ñu topp ci ñi nga xamee ne yonent yi dañoo wax ne kenn ku ci nekk ñi nga xam ne yàlla daf leen a musibaaloon ci adduna ngir nattu leen yëkkati seen daraja yomal xiyaam Yaxya alayhi salaatu wasalaam mooy jiitu ñu topp ci moom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur te jubal ko Suleymaan bu jiitoo ñu topp ci moom naka noonu ba yonent yi daj kon ci jàng alxuraan moo ëpp ñoom ñëpp daraja ndax ay mbindeef lañu te alxuraan wax yàlla kon kii ànd ak moom topp ci moom mu di ko layool ko xam dana ko yóbbu ci daraja ji kawe ci àjjana keroogee yow mu doon jàng alxuraan ko kon nag nit ki di wax tuut te bu sa jàpp tojee nga jàppaat sa xoo jàpp bu baax la ndax mu ngi mel ni rek nit ki amee pakk maanaam bouclier lu ñëw dal ci ak nga xam ne dafa nit nii rek lu ñëw dal ci kaw kii jàng alxuraan amul dara luy fekk digganteem ak lu baax même lu keneen ci jëf moom jëfu ko keneen a ko jëf moom miy jàng alxuraan jege ko wala mu dégg baatam wala li muy def neex ko lu koo ko jëf wala ma nga fekk moom miy jàng alxuraan am ni kon alxuraan lu foor a foor la kon lu foor la lu doy waar la bu fekkente ne faral ngaa ànd ak njàpp faral a jàng alxuraan joxe ay catégorie la maye sarxe addiye asaka maye sarxe addiye asaka ñeenti xeeti joxe ngoog noonu la ñu ëppante daraja maye bu fekkee ne nga maye ngir ak mbokk wala ngir wëllëre wala jullit bii ngir xaritoog moom wala ngir bëgg mu bëgg la li an na tasidu xob ba man yowat na sëñ Tuubaa may googu comme sarax lañ ko def te xam ngeen ne sarax ne dana fekk deegu ñaaw juróom ñaar fukki yoon 70 maytatan min suu'i faw sarax xam nga ne lu fooral ndax yomal xëy am ñetti kër yi ñu am wax naa ko junni yoon ñetti kër ya fa am sarax mooy genn gi
yow alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mu yonent bi ak saaba yi ñoo ciy seelu arash keru arash malaayka yee cay seelu gannaaw ñooñu jëmm ju nekk sa keru sarax ca ngay seelu keroogee ba ñu xëcc jant bi ba mu tiim bopp nit yuur yi di xet ñaq wi lañ di ci xuus ñi ñaq wi laxaab leen ñi ñaq wi seen baat ñi ñaq wi seen wóom ñi seen ndigg ila axiri yi bu keroogee ko am ker goo xam ne doo ñaq doo yëg jant bi da nga sant yàlla te sarax dana dimbali nit ci jéggi siraat dana ko jàppale sarax bu keroogee nit ki téeméeri nit langaamu la kenn ku nekk kii ne la man xasoon nga ma kii ne man jëwoon nga ma kii ne man fexoon nga ba sama xàq sàngam mu faat dégg nga ci sa wax kii ne la nangangu ma kii ne ma danga ma dóoroon kii ne la danga ma waxoon lu ma naqari ñu nga war a fab ci sa yiw yépp jox leen sarax yi ñëw taxaw dox sa digganteeg ñoom kenn ku ci nekk di fab la ba xam ne sa xàq jot nga ko dem la des sa sarax sa topp la bu jeexee nga dem kon am na solo ñu boole nag sarax may ngir mbokk wala ngir diine ak dimbalante yépp lenn lu ci nekk ñu def ko téeméeri yoon benn addiye bi ëpp ko doole bu fekkee ne sell na nan la addiye di selle mooy ni sarax di selle nan la ñuy selle li nga moom mu leew la nga ñaq ko wala nga amee ko nu dagan nga yëkkati ko ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala joxe ko kooku mooy sell nga fàtte ko nag fàtte ko bu mu tax nga ne yaa gën nit ñi léegi boo ñëwee ñu ñëpp ku ne téeméer lay joxe nga joxe ngir yàlla tudde ko addiye koo ko mën a jox ku mën a lekk addiye nga jox ko fukki junne ne man ñii ñëpp maa leen gën yàq nga sa addiye mu mel ne nga rafetal sa julli wala sa koor sellal ko ba mu wóor na ne ñii sa morom yi mënuñu ko nga jàpp ne yaa leen gën nga daal di perte la nga di kon lépp ndax nit ki li yées ci maladie spirituelle yooyu ko doon wax yëpp maanaam ràggi xol yi moo di rëy ak gis sa bopp rëy moo alagoon iblis nee Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom daf ne ko yónni ne ko demal ci suuf nga seet koo fa gën rek nga indil ma ko Seydina Jibril wër suuf si ba mu daj gisul ko lu mu jàpp ne moo gën lii mu dikk ne suñu borom maanaam wër naa ba mu daj gis mu fa leen loo xam daal mën naa gëm ne maa ko gën mu ne ko dellul mu delluwaat di wër ba ci benn xaj bu dee mu fab xaj bi dem ba passé ñaari asamaan kii waaw man bu ma yóbboo xaj bu dee bi xalaat ne ndax man maa ko gën te dara wóoruma ci bu ma yàlla alage daal di koy sànni dem ko waaw yow indiloo ma dara dama la laajoon loolu mu ne ko man del gisuma fa lu dellu kat sabar xaj bi yoon mu dem ba ca juróom-benneelu asamaan juróom-ñaareel xelam dellu mu wàcc ko dem na juróom-ñaari yoon ndikkee mu ne ko gis nga nag xaj ba nga faboon nangam yoon boo ko indi woon ngir jàpp ne yaa ko gën iblis nga fekki ko kon da ngay fekki iblis xam ne kon jàpp ne yaa gën kenn lu garaaw la benn wàll yi daf doon dox ci béréb boo xam ne dafa am ndox am ban bu bari boo xam ne bu sa tànk jàddee yoon wi rek yoon wu xat la da ngay dugg sa tànk day nuur ci ban bi muy dox ba dajeeg benn xaj ci yoon wi dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll taali bi ne ko nag yaa doy kéemaan moom bu doon nit sax waaye xaj bi rek tax laa jàdd mu ne xaj bi ni ma gën a di ndànk xaj bi moom amul bàkkaar suñu borom mësu ko bindal benn bàkkaar te man xam naa li ma am ci bàkkaar xamuñ ko lu xamu bari na xamu bari kon xaj bi ma gën fuuf xam ne kon waaye ñu ko sëñ ci waa waxee wa kullu man yanzuru fawqa al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duna l-irtiyaab bu fekkente nag kon li nga xam ne day dindi rëy ci nit di dindi leneen di topp ci rëy tey bokk ci jàngoro yu gën a mag yi mooy kiñaan moom nit ku sew rek a koy def wax kiñaan lu mu doon nit kii li mu am na ko ñàkk nit kii amul bu mu am lii te yow bu ko ñàkkee li tax nga am ko iblis ñaar yooyu la boole woon bi ñu bindee Aadama ak Awa mësuñoo jaamu yàlla mësuñoo def dara ñu bind leen rek dal leen di yóbbu àjjana moom mu jaamu ba tàyyi te xamagul fu mu jëm xolam tàng mu ni moom moo gën Aadama di ko sujjóotal ndax moom ñu ngi ko bind ci safara lu leer la lu rafet la
ban ci lañ bind aadama te ban moom dafa tax lëndëm dafa diis ban lu salte la ñu alak ko kon ba tey rëy ak kanaan ak yooyu yëpp yi koy dindi jébbalu ci la dindi rëy tàmbalee te moroomum jaam ëllëg ñëwagul ba nga xam la mu mën ak la mu tële nga am ci moom rafet njort far sa jëmm jox mbiru jébbalu sax daan dégg ci rajo bi nit ñuy wax naan ay jullit ñi leen seet leen li ngeen di def sa moroomum jaam nga di ko jébbal sa bopp kenn di jébbal sa bopp ku dul yàlla lu garaaw leen ndaw alluwa ju gàtt nit ki bis bu nekk bu feebaree day jébbal boppam médecin bi wax naa ko ba tey bu la nee bul añ doo añ bul reer doo reer summil sa tubéy sax nga summi ko léegi te moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko ne moom ki nga xam ne lii mooy spécialisé ni médecin bay spécialisé loolu la lu ko raw ndax médecin bu boole na ko dara médecin bu boole na ko soxlay addinaam ak leneen ba mu jàngee ba pare la ca gën di pratique kii nag moom daf cee nekk ba faw xam domaine bi xam li mu sañ ak li mu mën ak li ko yàlla may lépp mu xam ko nga ne da ngay jébbal kee sa bopp te doo jébbal kii sa bopp ci maladie yi gën a bon nga yow maladie jàngoro roo nga am ki ko mën a faj kee mën a faj jàngoro yaram nga dem di ko jébbal sa bopp te ne garaaw na may jébbal sama yaram sama feebar yi roo ma di ko jox ci doomu aadama ni man ngir mu di ko faj kenn mësul gis li ko gën a kéemaane ñàkk xam yu bari nag li ñuy wax rek ci ñàkk xam affaire loolu yenn yi ci bari sax waxtaane naa ko ci ay conférence ba tey affaire sujjóot bi ñu daan wax ak yooyu yëpp expliqué naa ko ba mu leer defe naa ne géej nañ ko dégg sax xëy na ñoom sax delloo si nañ seen xel yenn yi ci bari nag njàng mu gàtt lay doon ndax xam-xam dafa am lu mu laaj moo di sëñ Tuubaa nee na wala yanaalu dahra baadahu maa lam yahab lahu ljami aw ijtihad fa atihi bila nisaain kullaka fa laylaka shër wal tujaawi batnaka nee na xam-xam kenn du am lenn ci moom rek fi joxuloo ko sa lépp te nga farlu kon nag na nga ko jox sa lépp te bul xëccoog moom na nga xiifal sa biir ngir wut ko te nga yeewu sa guddi ngir di ko sakku nag defuloo ko ba noppi fekk mag ñoo xam ne nangam juróom-ñaar fukki at ñu ngi ko passé ci jaamu yàlla gëstu ak leerlu yàlla itteel leen ba ñu wàcc lépp yow nga jàng juróom-benni at wala ñetti at sa adduna itteel la foo xëy yaa ngi wut loo def sa poos wala marsa boo kawe nga dal di tëb dal ca kaw kee te li mu xam moom mooy spécialisé ci mel ne rek ki am certificat d'études primaires rek dem ci médecin bi mu jox ko ay comprimé ak garab mu ne waaye ana doom yi lan moo wax ni kii bu ma ko wanee mu jëriñ ma dara ana na ko prouvé lii fu mu ko teg nan nga toog rek dee sa bépp sa feebar rey la da ngay def li mu la wax nga wér boo wéree nag boo jàngee ba àgg fa mu àgg bu la waxee say boo nga weranteeg moom ci dëgg fekk nga xam li ngay wax waaye yow ñëpp bàyyi nga leen ak li ñuy spécialisé doo jéem a def nawle médecin bi ci domaine faj ingénieur bi noonu jàngalekat bi noonu kii nag nga xam ne moom ni mu joxe boppam lii mu nekk ñee joxe wuñ ko seen dixième bu bopp li nga xam ca ñee ca lee sax xamuloo dixième am ci li kii nekk nga di ko dingat foo ko teg al côté question boobu daal nañ ci yem foofu def naa ne temps bi moom kii bu fekkee ne jot na bon dépassé nañ maanaam fi ñu waroon a arrêté teg nañ ci 35 minutes waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu kii bi jeex na yaakaar naa ne kon sëñ Salam day jël léegi ñun dafa dafa ginnaaw reer lay doon dafa doon bi reer sëñ bi ñëwagul yaakaar naa waaw 30 kooku ayyaamullah ak li ñu bind soog a seet nag kun gannaaw moom innama amru ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun rek ci topp mbiru suñu borom bu namee dara am daf naan ko kun rek loolu daal di nekk nan lañ ko mën a déggee boole ko dégg ak nangu xalaq samawat wala def si teyal mustawa al arsh bind naa asamaan yëpp ak suuf si ci juróom benn ayyaam yooyu maanaam atwaar mooy ay
étape lan moo tax suñu borom doomu aadama da bëgg a indi ci àdduna te doomu aadama day juddu di liir di màgg ndànk-ndànk tadrijiyan ba muy àgg ci mat hatta iza balax ashuddahu balax 40 sanatan ba muy àgg foofu mat li muy dunde ci kaw suuf suuf a koy meññ day sax di màgg ndànk-ndànk ci ay atuwaar lay jaar ba muy àgg atuwaar yooyu nga xam moom la suñu borom kon fondement yi àddina juróom benni fan maanaam qad xalaqakum atwaaran tawru yi tawur mooy lan ci tubaab évolution atwaar tatawur mooy luy évoluer jaar ci ay étape ay yaam xanaa buñ ne xalaq samaawaati wal ard suñu borom bind na asamaan ak suuf yi kon booba jant baa ngi ci biir te ay yaam bu ñu waxee yow mu li mu tekki moo di fi jant bëccëg fi jant bi fenke jëm ci so te loolu booba amul loolu booba jant amul ndax samaawaati wal ard la wax asamaan yi ak suuf yi kon daal di xam ne kon beneen yeneen ay yaam lañ ci jublu lu bokkul ak bis yii nu xam kon bis yi yee ni nga ko mën a déggee moo di mën na ñuy wax ba waaw si jot na ba muy guddi sax waaw yaakaar naa ne question bi moom dara lu intéressant la lu am solo waaye dafay laaj temps bu yàgg ndax xam ngeen ne bu ñu nee xalaqa samaawaati wal arda fii ayaamin summa stawaa alal arshi kon lan la ndax buñ bindagul asamaan yi ak suuf yi asamaan kon arshi lan la ak fu mu nekkoon ak lu mu doon ak ndax bokk na ci asamaan yi ak suuf si ci diggante boobu la nekk ci li ñu bind la bokk wala bokku ci te kon itam buñ ne ay yaamin itam te ay yow mun ay bis liñ ci xam mooy jant buy fenk te sotti boobu bindagul asamaan ak suuf yi mu ne bind naa ko si juróom-benni fan ñu xam ne kon ba tey war nañoo seet kon fan yooyu fan yi lan la ak nan la demee loolu mooy xaar bi yaakaar naa ne nag dana laaj daanaka mat na conférence ndax mbir yu doy waar yu bari ak yu xóot moo nekk ci biir jamono bi daal gàtt na ñi ngi soññee rek defe naa ne nañu dem ba beneen yoon wala bu fekkee ne yàlla may nañu ñu am fi ñaari fan wala benn ku ñëw kër ga mu mën ci waxtaan wala beneen daal circonstance bu mu doon rek loolu ndax ba tey loolu dëgg la alquran dañ ko war a gëstu dañ ko war a jàng dañ ko war a leerlu te alquran bi mu demee ba tey loolu yëpp daf may indi kon ci waxtaane alquran ci boppam te kon loolu it dana nu indi ci arash te kon dana nu indi ci li ñu toxal lépp ci awliya yi ne gis nañu arash ak nañ ko gisee ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci arash ak nam waxee suñu boroom ci digganteem ak arash ba mu ko bindagul ba mu ko bindee ba noppi ak ba mu koy bind ayyaamullaahi nag dal ñu indil nag moom it waxtaan yu bare kon daal yaakaar naa ne gannaaw temps bi jeex ñu ñëw kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw asalaamaaleykum mbooloo mi waaw ngeen di wax déglu tuuti ginnaaw sëñ Sam noppi nag dañoo bëgg léegi ngeen jóg dem ci mbirum xéewal bi buñ ko jógee nag ngeen dellu si waat jëlaat seen place sëriñ Saliou Salaam day tàmm bu ko defee bu noppee sëriñ Mourou Mamoun ne dana ci barkeelu bu sëriñ Mourou Mamoun ne barkeeloo ba noppi Fallou Ndiaye soog a yeggali bi loolu mooy li nga xam ne nii léegi moom lañ fas yéene def ba keroog asamaan bi set ngir su fekkee vidéo bi am na lu la jàngal lay ñaan nga abonné ndax loolu mooy tax chaîne bi gën a am doole waaye tamit loolu mooy tax vidéo ñu dugal rek nga bokk ci ñu nga seetaan ñu ngi leen di kontaane te di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah